ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i sahabaam ñi ngi jaajëfal Cheikhul Xadim radiallahu anhu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nuyoo bi ñu ngi ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoo jiite kër gu tedd gi di kër Sëriñ Aafiya Buso muy sunu nijaay Sëriñ Alxaaji Numbe ñu ngi koy ñaanal yàlla mu dëgëral ko ba yéen jëm am ci liggéeyal maamam Sëriñ Aafiya suñu borom jàppandal ko ci. ñu ngi ndokkal mboolem jullit ñëpp ci weeru wu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk te nekk ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne ak goreel la ci sawara ñu di ci bëgg a waxtaane kenn ci njabootu ko Sëriñ Aafiya Buso te bu ñu waxee Sëriñ Aafiya Buso rek daanaka mooy waxtaane ak njabootam. xam naa lii ak yaatal la ci ak gën a leeral rek tey nag ñu fas yéene waxtaane kenn ci njabootu Sëriñ Aafiya Buso bokk ci soxna yi bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a ndawee ay at ci njabootu Sëriñ Aafiya Buso mu di soxna Mam Buso Buso gën a siiwee ci soxna Mam Buso Buso xam naa bu ñu demee ba ci biir danañ leeral ki nga xam ne moom la ko waajuram tudde di Sëriñ Aafiya Buso ci ak gàttal rek ci ak tënk soxna Mam Buso Buso mi ngi gane àdduna ci 1926 ci la gane àdduna ci fii ci Touba ci Daaru Manaan wax nañ ne ci pegg raay bi wala fi nga xam ne fi la armeel yi Daaru Manaan yi nekk foofu la gane àdduna ci 1926 ci niñ ko xamee rek waajur am sunu borom jaarale ko ci ñaari waajur tedd muy Sëriñ Aafiya Buso nga xam ne xamle ko du jafe di doom Sëriñ Busoobe mi nga xam ne moo soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru sunu yaakaar Seexul Xadim soxna Jaara Buso ñoo bokk lépp loolu doy na ci ak xamle bu dee waajuram bu jigéen nag moom soxna Mam Buso te ñu xam ko muy soxna Assawaala Ñang di doomi Sëriñ Mouhamadou Lamine Mati Ñang di doomi Sëriñ Baara Xujja Ñang mi nga xam ne ci ñi bokk aafe la bokk nga xam ne wax nañ ne ki nga xam ne moo jur waajuram nga xam ne mooy maamam di Sëriñ Baara Xujja nga xam ne wax nañ ne moo njëkk a lal mbalaanu wasifa ci Jolof nekkoon koo xam ne ko am martaba la ci digganteem ak suñu borom wax nañ ne xeex yi nga xam ne daana ko def muy xare yi nga xam ne daana ko def ci lislaam xare mu mujj bi nga xam ne ci la des dane samay taalibe mu ngeen gisee sama bàmmeel na ngeen xàcc wax nañ ne xare boobu moom ci demee ba des ca dañoo jékki-jékki rek gis fas yi nga xam ne moom la waroon ak li mu waajaloon ngir dem ci xare ba ñu gis fas yu ñëw delluseeg moom mu nekk boroom cër bu mag kon soxna Mam Buso kooku mooy waajuram bu jigéen mooy soxna Assawaala Ñang di doomi Lamin Mati mi nga xam ne soxna Mati Buso moom moo soxna Jaara ñoo bokk lépp nga xam ne kon buñ dee xool soxna Mam Buso moom ay yooni yoon la sëtu ci Maam Maaram ay yooni yoon la sëtu ci Sëriñ Busoobe ndax bu ñu xoolee Sëriñ Busoobe ci genn wàll gi moo jur maamam bu ñu xoolee geneen wàll gi tamit Sëriñ Busoobe soxna Mati Buso moom nga xam ne moom ñoo bokk ndey ak baay ak soxna Jaara dañuy bokk lépp moom nag bi nga xamee ne gane na àdduna ci at moomu waajuram mi ngi ko tuddee bàjjenam di soxna Xawa Buso waaye ndax moom dafa gënoon a siiwee ci soxna Mam Buso Assawaalo noonu lañ ko daan wax waaye nag waajuram mi ngi ko tuddee woon soxna Xawa Buso bi nga xamee ne nag feeñ na ci diggante ñaari waajur yu tedd yooyu ba nga xamee ne ndax moom mi nga gane àdduna ci at moomu ñu ko waxee rek ci 1926 nga xam ne moo ko waajuram Sëriñ Aafiya Buso daanaka ñeenti at ci la ñuy dund nga xam ne léeg-léeg sax jamono yi mu fi nekk ma ko doon laaj naan ko ndax xam nga Sëriñ Aafiya Buso mu daan ne ma jamono yi ñu daan jàng xasida daal daanaa ko dégg mu daan wax iskay nga xam ne moom kon loolu day firndeel la Sëriñ Aafiya cër bi mu amoon ci xasida amoon ko ci bëgg alxuraan bëgg xasida loolu ak tegtal la ci lim xam ci moom daal ñeenti at yooyu mu dund ak moom wala lu ko yées 1926 at yooyu mu dund ak moom moo ko laajee loo xam ci Sëriñ Aafiya Buso dane ma bu ñu daan jàng xasida daal daanaa ko dégg mu daan wax iskay bi nga xamee ne nag feeñ ci diggante ñaari waajur yi tedd yooyu bi nga xamee ne tolloon na ci ati jàng wax nañu ci jamono ak ndaweem jëloon nañ ko jox ko magam yi nga xam ne moom ñoo bokk ñaari waajur muy soxna Seyna Buso mi nga xam ne moom la Sëriñ Asan Buso yoroon fële ca Gédé
te borom xam-xam bu mag foofa nekkoon na fa jamono yooyu daan jàng moom ci boppam nettali na ma ne jamono yooyu nga xam ne sëñ Asan daana jàngale bu daan jàngale li tëral yenn téere yi ñun dañ daan ñëw di ko déglu kon am njàngam mi ngi jóge ci ay waajuram soxna Asawaala Ñang ak soxna Seyna Buso moom moo xam ne ñoo bokk lépp nekkoon kër sëriñ Xasan Buso mu jàngee fa lenn ci alxuraan ak lenn ci li mu war a xam ci wàllum diine bi nga xamee ne nag nekk na ci loolu ba nga xamee ne ci yegg na ci at yi nga xam ne sunu borom maanaam ku ci yegg da ngaa war a am borom kër jële ko Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ci diggalu Cheikh Mouhamadul Fadal jël ko jox ko Serigne Cheikh Thioro mu nekk ab nekkaaleem mu nekkoon fa daan sàkku barke daan def lépp loo xam ne nit ku bëgg ngërëmul sa borom kër daana ko def comme niñ ko doon royee ci waajuram yu tedd yooyu ka ci gën a siiw wala maamam soxna Jaara Buso yi nga xam ne mooy suñu royukaay ci jigéen ji ci lépp rek daana ko roy ci lépp wax nañ ne daana jóg suba teel bi nga xamee ne ci dëkk yooyu nga xam ne sëriñam boobu ko yoroon nekkoon na fa daan ànd ak moom daan liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal moo xam Ndindi la wala Bogo wala Aliya wala sax Mbàkke Bari nga xam ne bokk na ci ay barabam wax nañ ne daana jóg suba teel ndax boobu teen moo amoon daana jóg suba teel daan rot ndox daan ko indil taalibe yi wax nañ ne kër gi nga xam ne ci la nekkoon gone yi nga xam ne ñoo fa daan nekk di tarbiya waa ka jàng moom bokk na ci ñi gënoon a miin ci ay ñamam ak ci ak yaatalam ak ci lépp loo xam ne yittewoo nañ ko ci wàllu wala kër wax nañ ne ndox moom moo xam ne daan na ko root daan ko indi ci kër gi wax nañ ne daana ci root ba daan rootal bàyyi ma yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ron kilifaam googu nekkoon na tamit lenn ci ay jikkoom ci ak tënk nekkoon na koo xam ne ku amoon mbañum rus la nekkoon na koo xam ne tamit ku noppi woon la nga xam ne daawul wax lenn lu yitte bokk na ci nga xam ne jikko yi nga xam ne làmboo woon na ko daana yor kurus foo ko mosaan fekk da nga daan gis mu yor kurus di tudd sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida tamit teew naa ci ak kanamam di ko jàng lu mel ni Jazbul Xuluub ak Mawaahibun Naafi ak Muqaddamatul Amdaax nga xam ne daana ko jàng daan ko durus bokk na ci lenn ci ay jikkoom tamit ni ñu ko waxoon ci ginnaaw ku sàmm la woon boo ko mosaan gis bokk na ci ay jikkoom ci aw meloom ku nuru woon Cheikh Mamadou Fadal la boo gisee fatoom wala nga gis jëmmam da nga koy teg lenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal dafa ko nuru woon ngir ñoom ñaar bokk gi ñu bokk waaye da ko nuru woon jëmm nuru ko lépp ay nit sax daanañ ko ñëw di ko jaawaleeg lenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal kon loolu mu nekkoon koo xam ne ku digg doomu la woon nekk koo xam ne ku xeereer la nekk koo xam ne ku amoon leel la waaye loolu lépp nag da koo boole woon ak sutura su yaatoo yaatu nekk nit koo xam ne nit ku mën a muñ la ci loolu yi nag moom nag nekkoon na koo xam ne ku jaxasoo woon ak njabootu Serigne Afia Bousso gi la rawatina Serigne Bousso Ilimaan daana fa dem daana ko seet si lu baree bare njaboot gi yëpp rek daana leen yittewoo daan leen bàyyi xel daan leen nemmiku ku bëggoon ak mbokk la rawatina ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleen ci wàllu mbokk ci ku ñu ko gën a jege mu njabootu Serigne Afia Bousso gi ak njabootu Seexul Xadim gi ba ci rawatina njabootu Serigne Bousso bi gi moom nag dund na at yooyu nga xam ne dund na ko ba ci atum 2007 ci weeru Silhijja mooy jamono yi nga xam ne si la Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu génn àdduna ci jamono yooyu la génn àdduna mook Serigne Saliou ñetti fan leen rawante kon biñu tabaski ba mu ay fan rek ci suba àllarba ci la génn àdduna ajjuma ji ca topp Cheikh Saliou Mbacké génn àdduna kon daal ñu denc ko fii ci armée Touba yi ci at moomu ñuy wax 2007 di bis bu àllarba ñu denc ko ci armée Touba yi ci diggante xabru soxna Maymuna ak Serigne Modou Fati Xari ak fi nga xam ne fi lañ denc Soxna Asugawaan ci wetu nekkaaleem boobu nga xam ne moom la ko yàlla booleeloon muy Serigne Cheikh Thioro muy yokk yi nga xam ne Serigne Saliou yokkoon na ko armée yi ci jamono yi 2001 bi nga ko yokkee rek ci jamono yooyu lañ fa denc Serigne Cheikh Thioro mooy tawfeexu jóge yàlla di ko ci indi bi nga xam ne ci atum 2007 bi nga xamee ne génn na àdduna ñu denc ko ci xurumi Touba nga xam ne digganteem ak jumaa ji amul lenn lu ci dox kon loolu rek martaba loolu moo xam ne yàlla moo ko defal kon daal ñu ngi yemale foofu kàddu yi di sant mbokk yi ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma jëf te jéema way Serigne Xaafiyatu doomi Serigne bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way Serigne Xaafiyatu
doomi sëriñ bu soobe moom xaaisatu